maanaam li yàq jëf dafa bari ci lislaam maanaam nga jëf ba àggal say jëf yàqu nga dem ci yàlla perte amoo dara waaye nag damaa bëggoon tuddal la ci ñetti mbir yoo xam ni moo gën a bari lu ñu jànkonteeg moom ci suñu jamono ji nu bàyyi ko bàyyi xel ñun ñëpp sëriñ bi bokk na ci li yàq jëf ba ca njëkk mooy bokkaale yàlla subhanahu wa taala maanaam bokkaale yàlla day yàq mboolem jëfi jaam bi léppam lay yàq maanaam aji nga màkk woor nga daan nga saraxe doon nga julli qiyaamul layli nga dama dem ba jëmmi jamono rek nga dugg ci bokkaale yàlla di bokkaale yàlla say jëf lépp day yàqu ak loo baax nag ak loo yiwe ak loo foor ak noo mën a toll nag yéen nit ñi àdduna bi ñan ñoo ci gën ñan ñoo gën a baax ci nit ñi waxuma ku gën a baax rek ñan ñoo gën a baax ci nit ñi ñan la yonent yi waaw góori Abbas yonent yi ñoo gën ci ñi yàlla bind déglu leen li yàlla wax ci ñoom yàlla daf ni wa zakariya wa yaxya wa isa wa ilyaasa kullum min as-saalihin nee na yaxya zakariya isa ilyaas ñoom ñëpp ñu baax lañ ñoom ñëpp kullum min as-saalihin la yàlla wax déglu de ñoom ñëpp ñu baax lañ fekk nag laaya jëkk a jiitu ca kaw yàlla tudd na ca turu yaqub ak ishaq tudd na ca daawuda tudd na ca suleymaan tudd na ca ayuba tudd na ca yuusufa tudd na ca muusa tudd na ca haaruna ca laay di ko jiitu de tudd na ca waaw dégg nga ko léegi nag ba mu leen tuddee tuddaat ñi mu ni leen kullun min as-saalihiin ñoom ñëpp ñu baax lañ ñu continue laay ji mu ni wa ismaila wal yasaa wa yunusa wa luutan wa kullan faddalna ala alalamina nee na ñi ma lim sànq mooy ismail yasa loot ñi ma lim sànq nee na ñooñu ñëpp man yàlla maa leen gënale ñu bokk ci ñi gën ci adduna ay waay sëñ xanaa lii ak mbaax la di ñi baax nañ de yàlla yemu ca ñoom de mu ni leen wa min abaihim ma continué laaya ji mu ni wa min abaihim wa durriyatihim wa ixwanihim wajtabaynahum wa hadaynaahum ila siratin mustaqim mu ni ba seeni baay ñi ma nee na yàlla nee na ñi ma lim seeni baay seeni maam seeni mbokk seeni doom ñoom ñépp man yàlla maa leen tànn jubal leen baaxal leen ba ñu tegu ca yoon wa gën a baax muy siratal mustaqim man yàlla maa leen tànn ah waaye yàlla baax na di waaye ñii baax nañ ñoom it de gis nga ni leen yàlla limee de ak ni mu leen tànnee ni mu leen baaxalee moo tax yàlla mu ni nag ma ko dina laaj yàlla mu ni dalika huda llahi yahdi bihi man yashaa min ibadina nee na loolu day mooy njubug yàlla gi nga xam ne yàlla mooy xool kaka neex mu baaxal ko mooy xool kako neex ci ay jaamam mu baaxal la jubal la ba nga jub xocc ñii baax nañ de waaye lan la ci borom bi teg sëñ bi loolu ma topp ci laay ji walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yamaluun mu ni waaye nag li ñuy baax li ñu jub xocc ak li ma leen di bëgg lool suñu bokkaale woon dara mboolem lañ jëfoon lépp yàqu allahu akbar nee na comme lu ndaw buñ ko bokkaale woon ñimal limal sànq te ñoo gën ci àdduna bu ñu bokkaale woon yàlla yàq lépp ñu perte yàlla nañu yàlla musal ci bokkaale allahu akbar yàlla nañu yàlla musal ci bokkaale léegi nag ñu ne ah yàlla lim na ñële ba àggal te limul muhammad xanaa muhammad moom bu bokkaale woon tamit dara yàlla ne ko walaqad uuxiya déglul yàlla mu ne ko walaqad uuxiya ilayka wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin bal illaha faabud wa kun min ashakirin nee na ko yàlla yeble na ci yow muhammad ak ñi la fi jiitu woon muy yonent yi ma lim sànq lan laa yeble ci yow nee naa lu ndaw lu toll fépp suuf boo ko bokkaale woon yow muhammad yàlla may wax ak moom de moo tax mu wax muhammad yàlla ni ko yow de soo fekkoon bokkaale nga dara lu mu ndaw maa ngi waat ci yàlla ne la nga jëf lépp dana yàqu
la yaxbatana gi lagi moo tax yàlla mu ni wallahi li nga def lépp dana yàqu wala takkoon na mu ni ko wallahi it da nga perte adduna ak alaxira da ngay perte yow Muhammad yàlla wax ak moom de mu ne ko kon nag li fi nekk bal li fi nekk fa'budillaha allah moo jiitu fa'budoo ko dikk waaye ci tafsir bi fa'budillaha na nga jaamu yàlla wa kum min ash-shakirina te nga nekk ñi wiital yàlla di sant yàlla sa borom ci li mu la defal mooy njub gi kon ndeke Muhammad yàlla mooy wax de kon nekk yonent yàlla Muhammad su bokkaale woon ak lu mu ndaw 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 day perte àdduna ak alaxira ay waay jile waaw ñun nag Ousmane kon suñu bokkaalee dara lu mu ndaw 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 day yàq kon mooy bu njëkk bi nga xam ne day yàq jëf te mboolem jëf la yàq ñaareel bi ma bëggoon a fàttalante ak yéen mooy arriyaau ngisal day yàq jëf waaye nag ngisal du yàq jëf yépp waaye nag jëf ji ngay jëf di ko ngisali jëf jooji day yàq maanaam yaa ngi julli di ngisal bëgg nit ñi gis la julli googee day yàqu yaa ngi woor di ngisal bëgg ñu gis la woor googee day yàqu yaa ngi qiyaamu layli yaa ngi jàng alquran yaa ngi saraxe loolee ngay def bëgg ñu gis ko bëgg ñu gis la xam ne yow ku baax nga loola day yàqu ci jooju jamono yàlla moo ko waxal boppam ci xadiisul qudsi abu hurayrata ci lañ ko jëlee muslim soloo ko yàlla mu ni ana agna shurakaai an shirk man amila amalan ashraka fihi maaya gayri taraktuhu wa shirkahu nee na man yàlla maa gën a woomal ñëpp ma nammuma dara agna shurakaai an shirk mooy nammuma dara nammuma xaalis nammuma ku ma wéttali nammuma ku ma àndal nammuma ku wéet ak man nanguma ku bokk ak man nammuma dara man am naa lépp yàlla nag mu ne kon de képp koo xam ne yaa ngi jëf benn jëf di wut kenn koo ma ci booleel ngay àndaleeg man ca jëf ja ma bàyyi la bàyyi waale jëf ja lépp nga dem sa yoon man sama yoon nekkatu ca waaw Moodu xanaa kuy defal yàlla ba yàlla bàyyi la ak jëf ja xanaa perte nga kon jëf joojee du nangu dégg nga ko kuy jëf ba yàlla bàyyi la ak jëf ne la sama yoon nekkatu ci perte nga kon ngisal yàlla ñu ci yàlla musal moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni woon ci ba xadis mu ni inna axwafa ma axaafu alaykum ashirku al asgar qaalu wa ma shirku al asgar ya rasul allah qaala riyaau nee na li ma gën a ragal ci yéen mooy bokkaale bu ndaw bi sahaaba yi ni ko yow yonentam yàlla bi lan mooy bokkaale bu ndaw bi mu ni leen mooy ngistal mooy bokkaale bu ndaw bi kon bokkaale bu mag day yàq mboolem jëf waaye bokkaale bu ndaw bi nag day yàq jëf ji nga nekk di ko jëf ca moment booba yàlla nañu ci yàlla musal ñetteel bi ma leen bëggoon a fàttaliwaat encore mooy at-ta'alli ala allah mooy fekk décision bu yàlla war a jël nga bëgg koo jëlal maanaam yàlla war a jël décision nga bëgg kaa jëlal décision bi maanaam ci hadis bi yonent bi mu ngi jàngale mu ni benn waaye dafa waxoon ne wallahi laa yaghfiru llaha li fulaan nee na maa ngi waat ci yàlla ne waa ji bon na bon boo xam ne yàlla du ko baal maanaam ki war a baale ak ki wërta baale kan la yàlla moo war a baale waa ji nag mu ni maa ngi waat ci yàlla ne kii yàlla du ko baal ku bon a ngi nii xëy na mooy kat yàlla la mooy na yàlla lu baree bari mu ne kii wallahi yàlla du ko baal yàlla nag daal ni man za alladi yataalla alayya an la aghfira li fulaan laqad ghafartu li fulaanin wa ahbattu amalaka mu ne waaw ana kan mooy jël sama place di jël sama décision naan du ma baal diw kan moo koy def man sax baal naa diw moomee nga naan du ma ko baal naa ko te yow say jëf yàq naa ko ndax da ngaa bëgg a jël sama place allahu akbar kon lu nit ki bon bul waat mukk mbaa nga ni mukk doo dem àjjana sawara nga jëm yow daal waaraateel waxal lu baax defal lu baax jubbantil jéem a la baaxal ku baax na ku baaxul moo xam waaye nag doo dem àjjana bu ko wax sawara nga jëm bu ko wax yàlla du la baal bu ko wax dégg nga wax bi kon yàlla nañu yàlla baal yàlla nañu yàlla jéggal ñett yi li yàq jëf nag bari na waaye ñett yi doo nga laa la ci indil parce que moo gën a bari li ñu jëf jànkonteeg moom ci jamono
kon yàlla ñu yàlla musal ci lu nu mel. waaw kay suñ jëf yàlla na ko yàlla nangu te dencal ñu ko ci barab bu wóor